Sa Touba ngoog Sa Touba nuyu naa la Sa Touba tey leer blanc la andi Sa Touba leer blanc la andi ndeysaan ak béjjën bi Sa Touba rek laay topp man mais xanaa aju leen. Ama da koy door ba mu tëdd. da koy door ba mu tëdd. mais grand yow nooy dem Ama. door yow grand nooy dem Ama. door mu wàcc. grand nooy dem Ama. day taw man maa ko. moo la kese. moo la kese passé. Pikine loolu la ñuy wax. dëgg la xaaral ma ñëw. xaaral ma ñëw. grand dégguma. Pikine dañuy xaar ba jamono neex ñoom man ñoo ëpp doole. moo la kese la parce que combat bi 10 secondes la 5 wala 10 minutes. non du ma def baama ñu koy xaar ci lu ne ñu koy xaar fu ne Pikine du ñu daan Ama Modou Diop kaw laa jóge ko Pikine du ñu daan après naa la vaar Pikine du ñu daan combat yi passé kenn dootul wax Pikine rek Pikine loolu la ñuy wax Pikine loolu lay sant wala yàlla Pikine loolu lay sant ñoom man ñoo ëpp doole Pikine loo ngoog nee na bu combat bi jeexee combat yi passé Pikine loolu lay doon kenn dootul wax Pikine rek Pikine loolu la ñuy wax moo daw mën moo daw ëpp doole ndeysaan jërëjëf Sa Touba ngi na leen di dem Sa Touba ngi na leen di dem affaire mooy ñàkk a ko doon Sa Touba ngi na leen bagage yaa ngoog grand mon ami nuyu naa la tey noo gisee bés bi waa bés bi taaru na macha tey Allah koo andi ah Modou Lo xanaa Modou Lo le roi des arènes c'est le maire l'homme du 28 juillet 2019 loolu la demee nag tey la 5 novembre 2019 la jëloon couronne bi tey la 5 novembre 2023 ñuy war ko passé lan incha moo Allah xew fii bu arbitre bi sifflé Modou jàpp ko duma ko daan ci kàttanu Yàlla la ilaha illallah ndeysaan jërëjëf Modou Lo jàpp ko duma ko daan ko le temps mon ami mon frère Sa Touba ngi reetaan Sa Touba ngi reetaan Sa Touba ngi reetaan mu ngi wax ak Jules Baldé Sa Touba ak Sa Touba ngi wax ak Jules Baldé mais Sa Touba loo wax ak Jules Baldé Sa Touba loo wax ak Jules Baldé tey mais Sa Touba
Satou waxal ak man ñaari moo ma bàyyi la ma dem sa yoon ma bàyyi la nga liggéey ñaari moo rek ma bàyyi la nga liggéey lan nga wax ak Jules Baldé. non Jules amul may xam moom sama kilifa la. sa kilifa la mais bés bi tey la tey de. waaw dañuy ñaan yàlla suturaal ñu rek. waaw te rafet nañ ci jot. mais ana Modou. mi ngi ñëw. mu ngi ñëw. waaw. combat bi 2 minutes ak 3 minutes 10 secondes. mi ngi ci loxoy yàlla. mu ngi ci loxoy yàlla. incha allah. ndeysaan Satou Ba ngo Satou Ba tey da nga bëgg nekk roi des arènes. continuer ko incha allah. ñaata at nga koy téye. mi ngi ci loxoy yàlla ba tey yàlla rek moo xam. ay jaam lañ rek di koy ñaan. waaw ndax am nañu yaakaar ne may nañu tey. ndeysaan incha allah. Satou Ba. bal baa ngoog. bal bi bal bi lan lay. topp rek man Satou Ba rek laay topp. Juga jangan kena ataya. Papa yang mau. Saya mon frère Papa. Assalamualaikum. Biar nalen. Mon frère nalen. Mais Papa nuyu naa la. Mais Papa. Tey la tey de. Tey luy xew. bëre. waaw jàmm ñaan yàlla am ndam lu rëy. bëre jàpp daal ñibbi. mais Papa yow di préparation Modou Lo ba léegi kenn tegul ba lan la. damaa duggoon xalwa. da ngaa duggoon xalwa tey nga génn couronne bi da nga koy conserver. moom lañ bëgg incha allah. moom nga bëgg. moom lañ bëgg tey incha allah. tey lan mooy jeexal combat bi. lu mu laaj na ko def yàgg naa bëri bari na fa mu jaar te xam nañ tey. combat bi ban lan la lay fàttali combat tey bii. contre Eumeu Sène. ah contre Eumeu Sène. moo ko Eumeu Sène premier bi wala deuxième bi. bu dee engouement bi. waaw contre Eumeu Sène premier bi la may fàttali. bëre bi tey la lay fàtt. bon bëre bi nag xamaguma luy xew waaye li ñu waajal incha allah dinañ ko def. am nga loo ragal ci Ama Baldé. waaw non tollu guñu fu ñuy tuddee adversaire waaye nag duñu sous-estimer dara. ma ne ndax am nga looy ragal ci Ama Baldé. li ko li ma wax. amuñu luñ ciy ragal waaye duñu sous-estimer dara ci moom. doo sous-estimer kenn mais ñëpp nee nañu Ama sa kaw la jël. waajal nañu daal lu ñëw fekk lu ñëw rek ñu fekk ko ci. lu mu andi nga fekk si yow daal da ngay taxaw rek mel ni benn poto lampe. li mu laaj daal ñun danañ ko def la muy indi ñun ñu jënd ko ñun li ñu indi rek ñu jënd. mais gis nañ ne man damaa gis Ama Modou Lo kon nag ba oos xanaa da ngeen bëgg a bëree loo waaj bëgg làmmiñ bi génn. lu lamb ji laaj rek. lu lamb ji laaj mais kon nag yow Bambey kii moo tàggat Modou Lo bu mu nekkulee dara ba tey Modou Lo war a nekk double roi des arènes war a conserver titre bi kii mooy Bambey sama xarit kii lamb da ko war a jox cër lamb da ko war a honoré munoo tàggat mbër bu mu nekk roi des arènes te doo si xëyee loolu munul nekk kii mooy Bambey sama xarit démb ak tey du ma ko mos a fàtte moom laay xeexal matin moom laay xeexal guddi moom xam na si loolu Bambey di la ñaanal gudd fan ak wër rek kii sama xarit la duga kii sama waay la munoo nekk coach roi des arènes te warul am loo xam ne war na demee noonu lan nga siy wax entraîneur bu nekkee roi des arènes. Iba waaw bàyyi ba affaire bu passé nga ñëw ñu waxtaan si. ñu waxtaan si waaw bàyyi ba ñu waxtaan si. mais Ndiouga lii yow saa yoo ko solee rek daa amul xew. waaw macha allah waxal am nañ rek. da nga bàyyi ba leen sorti. waaw pour ñu waxtaan si. jërëjëf sama gars yi Pape. jaajëf ñu def noonu. jaajëf. ndeysaan sama gars yi ndeysaan
Sa Touba ngi football Sa Touba mu ngi football joxal ma bal bi Sa Touba ngi football joxal ma bal bi Sa Touba walaal bal bi joxal ma bal bi Sa Touba waay Sa Touba Sa Touba dugal na bii bi Sa Touba ngi football Sa Touba ngi football ndeysaan Sa Touba ngi football mais Sa Touba yow da ngaa mos a football xanaa da ngaa mos a football la ilaha illallah ndeysaan oho Sa Touba ngi football ndeysaan des images